mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey dañ leen bëggoon a jàngal loo xamante ni lu am solo la lu jëm ci wàllum business moom lañ nar a jàngal tey. sunu vidéo tey bi ñu xaaj ko ci ñetti pàcc bu njëkk bi day jàngale nan nga ci déposer xaalis, nan nga ciy defaree nan nga ciy jëlee nan nga ciy dugalee sa xaalis. pàcc ñaareel bi mooy nan nga ciy investir. pàcc bu ñetteel bi mooy nan nga koy retirer gannaaw loolu am solo la, ndax boo déposé sax sa xaalis gaañe ci te mu wala boog maanaam ñu fay la ci te mënoo ci kii mënoo ko retirer, loolu day xaw a wax. léegi nag njëkk loolu da ngeen di télécharger jëmmi application Binance nag mooy plateforme mondiale bi nga xam ne moo jiite wàllum crypto monnaie, ay bitcoin, ay boo xoolee benn Binance wala boog benn bitcoin yaakaar naa benn bitcoin yi est-ce que 12 millions, benn bitcoin yaakaar naa 12 millions, benn Binance yaakaar naa 300 000 mel noonu. kon nga xam ne wàllum bitcoin jëm na kaw loolu. wàllum crypto monnaie la bëgg a wax. crypto monnaie boo ko déggee nag mooy xaalis boo xam ne dañ ko crypté maanaam par adresse ñaare moom lay ci lay joué. nga xamante ne tey jii boo juumee ci adresse yi xaalis boobu ca keneen lay dem te boobaa maanaam ñàkk nga ko xaalis boobu. fi mu toll doo xam kii nga ko yónnee, doo mën a xam ni muy demee ci ay Wave nii wala Orange Money yi nga xam ne boo yónnee kenn da ngay xam numéro am xam léppam. man ko woote ñuy bu fekkee crypto monnaie nag mënut ne tax lépp loo ci def rek da ngay xam réseau bi, da ngay xam jaaruwaay bu baax a baax. lu jëm ci wàllum tijji gi ak wàllum vérification bi moom mën naa am ñu jàngale ko incha allah, waaye li ci am solo gannaaw boo leen seetaane vidéo bi bu leen amalee solo rek kenn ku nekk bu may tudd dina ma wax ne ma nan lañ koy tijjee, ndax ci application Binance bi mën nañ cee wut xaalis, mën nañ cee am lu bari. am na ci yenn wàll yoo xam si nag jàpp naa ne du carte, waaye am na ci yenn wàll yoo xam si nduroon na carte lool, moo tax yooyu dama koy moytu duma ko daal sax. kon ñu dugg ci application Binance. bu ñu ci duggee lii la ñuy njëkk andi page yu dëkk bi moom la ñu woowee home ci English. léegi publicité yi nga xamante ni moom wala bokk ads moom lay wane ci kaw nii. boo xoolee publicité yi moom lay wane ci kaw nii application bi. publicité yu am solo lay doon yoo xam ne ay avantage la, ay njëriñ yu am njëriñ waaw yoo xam ne boo ci kiiwee rek mën na laa indil profit. yaa ngi gis gannaaw indi na lii ba noppi boo xoolee man sama compte moo nekk nii dan moo ko defal wala boog verified gii verified bala nga ko vérifier ba mu dem di nga daj coono, ndax ñoom dañoo am sécurité dañu am lool. léegi nag balaa dara xew da nga ñëw seconde bii fii nga ñëw fii mu bind mode de paiement. mu ñëwee mode de paiement da ngay dem mode de paiement ajouté nga bës fii ajouté. bu defee nga def ajouter un mode de paiement ba gis nga man boo xoolee man Wave laa fi defoon exemple gannaaw man Wave laa fi defoon gis ngeen ko nii. dafa na ngay noonu daal def ajouter un mode de paiement. boo defee ajouter un mode de paiement yaa ngi nii. même Orange Money sax am na fi Orange Money rek maanaam Orange Money sax am na fi. boo ajouté un mode de paiement par exemple man Wave laa tànn dangay génn nga génnaat bu ko defee man sama portefeuille moo nekk nii maanaam wala boog sama portefeuille moo nekk nii. boo xoolee $2,52 moom laa fi amagoon.
sama compte financement moo nekk nii boo xoolee gis ngeen ko nii crypto monnaie yi ma ci jot a am naa lu ñuy wax hot am naa ci tuuti TRX am naa ci tuuti BNB am naa ci lu toll $1 ak wala boog $2 rek daanaka. bu ñëw ci aperçu yi fii mooy earn moom laa jot a amus tuut bu fekkee maanaam c'est-à-dire loo gën di investir lu bari nag boo gënee investir lu bari da ngay gagné da ngay mën a am rendement bu am solo waaw. boo xoolee yi nga xam si moom la investir li ñuy wax stacking mooy épargne fii la ne fii boo xoolee intérêt gis nga moom lay bindal ay intérêt cumulé yi mooy yi nga xamante ni yow moom ngay jot. am na lu ñuy wax stacking verrouillé ak stacking défi flexible ndaxte stacking dafa séddale ko ci ñaar benn bi mooy abale benn bi nag mooy participer waaw benn bi mooy participer waaw. léegi nag man nag saa bu ma defee stacking bu la neexee mën ngaa dem ba récupérer ko fi mu toll nii bu ma defee récupérer par exemple ñëwaguma ci pàccu ñaareel bi naan pàcc bu njëkk bi déposé gi confirmer par exemple daal di def max confirmer pour maanaam retirer sama yi nga xam ne moom laa jot a kii saa bu date bi ñëwee rek ñu yónnee ma ko date le 8 premier bu ko defee nan lañ ciy déposé loolu ay ab leeral la woon rek waaye di leen jéem ci ñëwaat sax trade laay dem su ma demee trade daal dem fu ñuy wax P2P gis ngeen ko nii P2P moo nekk nii waaw. léegi boo ñëwee P2P connexion bi daa ñàkk xorom lool maa ngi koy tuub léegi par exemple gis ngeen ko nii léegi bu ñëwee boo duggee fi P2P nii lay mel crypto monnaie yi fi am mooy ay USDT ay Bitcoin ay BNB BUSD Ethereum yu mel noonu ñoo fi am boo xoolee fii dafa la bindal filtre wala boog filtre fii mu bindal la mode de paiement fii mu bindal la montant yow par exemple montant bi nga xam si moom ngay seet man kat montant boo xam si ci USDT lu toll ci njëgu 3000 balaa ngaa def dara nag da nga ñëw fii nga tànn sa devise bi nga xam ne moom la tànn moom mooy XOF tànn ko mooy bi nga xam ne moo am Sénégal moom la ñuy jëfandikoo bokk. léegi boo ñëwee par exemple damay tànn 3000 lay tànn parce que boo defee BNB 3000 mën naa raar ñi koy jaay mën naa raar ci 3000 BNB dafa xaw a jëm kaw. USDT moom dafa moo tolloog dollar rek waaye moom dafa dëkk benn xaalis boo xam ne daanaka moo tolloog dollar waaye kenn mënu ko jàpp nii maanaam localement nii kenn mënu ko jàpp maanaam kenn mënut a jàpp localement nii jëmmi USDT bii ngay gis. boo ñëwee daan def 3000 par exemple nga filtré ko da nga koy def 3000 ba gis ñi nga xam ne dañuy jaayee USDT 3000 nga def validé yaa ngi gis boo ko defee kii da koy jaay lu ku ñuy wax Delta day jaay USDT 3000 ba noppi Wave mobile money moom lay na Wave mobile money ak Orange Money léegi naa fi dugg ngir acheter su ma ñëwee daal def par exemple 3000 ak 3100 mooy tolloog $4,53 xam la 3100 di tolloo léegi su ma ñëwee damay def acheter sans frais bu ko defee su bind lii 3100 $4,52 montant crypto te man 4,53 la ma defaloon waaye maanaam toujours dañ ci amaale ay ndax xamuñ ne demee noonu $4,52 moom mooy kii bi nga def effectuer un paiement maanaam da ngay dem
nga fas yéene fay tey jii boo demoon daal di ñëw daal di koy defal effectuer un paiement daal di ñëw daal di koy defal effectuer un paiement daal di koy tànnal Wave Mobile Money daal ne ko man fii laay fayee gannaaw ndax njëkkoon ngaa tànn mode de paiement ba noppi léegi nga bës ko bu ko defee nga daal di dem daal di fas yéene fay daal ne mu ne la phone number mooy bii da ngay dem ci sa Wave carrément nga daal di dugal xaalis bi lu xorom la nag lu xaw a doy waar la nag moo tax wàllum xaalis moom daa xaw a keewaat gis nga mënuma bonjour kon kii jàpp ni la kon moom ma ne ko je vais payer léegi mu ne ma ok kon kii disponible na boo neexee nga def noonu léegi nga ñëw fii Wave nga def daal dugal gis ngeen ko nii moom waa ji Burkina Faso la léegi dama koy defal suivant ma def 3100 léegi su ma defee 3100 daal def léegi daal def envoyé maanaam jëmmi xaalis bi day dem carrément day dem maanaam xaalis bi ci moom bi jógee ci boobu moo tax daanaka lii dafa xaw sensible léegi yónnee naa ko su ma ko yónnee ba noppi damay def maanaam gannaaw da ma xool message bi may yónnee 3100 plus un ordre de $5 léegi su ma ko defee transféré informé la léegi transféré naa ko léegi déposé na samay $4,51 léegi gis ngeen ko nii maanaam da doon jéem a ñàngal naan xaw ma naan di ma wax naan ma dangaa juum ci tur beeg waaye bi ma contacté Binance la bàyyi crypto-monnaie yi mu ñëw moo tax fii kenn mënu fee def affaire fraude négatif laa koy bindal parce que kii dara mu baaxut kii ab escroquerie dong lu mel ni loolu escroquerie dong laa koy bindal fii waaw ndax maanaam am na ci yoo xam si boo ko bindalee yow sa tur maanaam boo ko tur bi ma jox dama kaa dugal ci Wave mu yónnee waat ko ci beneen tur maanaam tur boobu waaye toujours numéro bi jot na ko jot na kii bi gis xaalis bi nii waaye maanaam daan xaw ma dangaa juum ci tur bi di ma jéem a kii waaye ma def laisser des commentaires rek waaw gis ngeen ko nii message yi doon message moo nekk nii mu ne ma tu peux m'envoyer une capture d'écran je n'ai pas encore reçu de message à mon niveau mu ne ko le voici en tout cas je l'ai envoyé voici la preuve confirmée l'ordre ok merci j'attends la confirmation le nom affiché est erroné tu n'as pas fait le dépôt léegi nag ba mu bindee lii rek je vais contacter Binance ba ma contacter Binance rek def rapport bindi fee def rapport fee gis ngeen ko maanaam fasaasa la ma yónnee samay crypto samay $4,52 gis ngeen ko nii ordre terminé moo tax fii kenn mënu fee def lenn loo xam si lu xaw a lu sécurité totale moo fi am sécurité totale léegi nag gannaaw jot naa am samay kii léegi damay dem sama portefeuille ma xool léegi gis ngeen sama portefeuille boo xoolee $7 moom moo fa ne ndax ci li ma jotoon a yokk noonu ak li ma jotoon a fi mu toll boo xoolee sama financement portefeuille de financement bi $6 wala boog $6 moo fi ne 6,40 gis ngeen ko nii léegi nan laa ci maanaam kiiwee nan laa ci ko waxatee nan laa ci defee trading damay dem portefeuille wala boog du ma ñëw portefeuille dama dem accueil su ma demee accueil daal dem menu bu ko defee nga def stacking am na stacking am na épargne léegi man stacking défi moom laa leen di conseiller bu ko defee nga tànn nga bës fee bind
USDT mooy la taux d'intérêt annualisé boo xoolee 1,18% la durée flexible nga def stacké maintenant. léegi bu la neexee mboolem USDT yi nga am maanaam nga kii ko maanaam nga parce que boo xoolee kii bi yaakaar naa dama ko dugal ci kii bi sa maanaam portefeuille financement bi dama koy yóbbu fee dama koy yóbbu ci dama def transfert yóbbu ko ci USDT dama koy yóbbu ci portefeuille spot bi léegi yóbbu naa ko foofu noonu léegi damay ñëw fii daa def menu def stacking défi USDT stacké maintenant boo xoolee am na $4,52 boo neexee $4,52 yëpp nga jël daa def je lis et j'accepte l'accord mu ne la date de distribution des intérêts lii la maanaam 2022 8 moom la ñuy distribuer intérêt yi nga xam si moom nga jot a am ci lii nga xam si lu am solo la maanaam da ngay mën a loo ko fi gën a bàyyi par exemple bu fekkee da nga def stacking bi nga xam si maanaam dañ ko vérifier dafay stacking bi nga xam dañ ko vérifier bu fekkonte ji maanaam bii nga tànn lu mel ne xeetu crypto monnaie bii boo ko stacké lu toll 90 jours boo koy amaat boo ci bu jeexee bu 90 jours jeexee mën ngaa am lu am solo mën nga cee gagné mën nga cee fayeeku lu am solo léegi lu ñëw ñu épargne tamit fu ñuy gagné la moo tamit boo duggee fii épargne am na flexible am na fixe bu defee souscrire da ngay dugal $4,52 yi bu ko defee bu baax nga daal di lay bindal daal ne la maanaam date bi nga xam ne moom la distribuer intérêt yi mu ngi nii 8 ci minuit kon loolu lu am solo la man daal bari na njëriñ loolu am na ci faneen foo xam ne mën nga cee maanaam lu mel ne swap farming ak investis cement yooyu yëpp mën nga cee gañe waaye ñaar yi nga xam mën nga ci kii waaye ñaar yi nga xam ne moom wala boog ñett yi nga xam ne moom laay faral di jëfandikoo mooy épargne stacking ak Binance Ethereum daal mooy yi nga xam si ñaari moom mënees na koo jëfandikoo léegi nan ngay def ba retiré wat ko damay xaaral ma yóbbuwaat sama kii bi ci fam nekkoon USDT amul benn fere nag moom dangay transféré rek danga koy transféré mu ñëwaat fi mu nekkoon rek léegi 6,41 léegi tron yi xaaral ma xool ba xam ndax dinaa ko mën a convertir en kii ma ñëw fii trade def convertir market léegi ma def TRX voilà ma def tànn fii USDT max naataan portefeuille financement léegi gis ngeen ko nii mën a def aperçu waaye nag moom nee na minimum na toll 14 waaw léegi naa dem nan laa koy retiré dama ñëw fii P2P su ma ñëwee fii laa dem vendre ma tànn koo xamante ni moom ma am 3000 wala boog mën naa ko filtré ma daa def 3000 francs léegi gis naa kii boo xoolee Wave moom mobile money moom lay jëfandikoo moom laay jëfandikoo moom tamit léegi mu ñëw fii defal ko 3000 solde insuffisant veuillez déposer plus boo xoolee
4,52 4,52 laa jotoon a kii moo tax wàllum vente lay lijjanti naa xooli koo xamante ni maanaam peut être su ma duggee fii par exemple def vendre dama juumoon foofu ndekete acheter la def vendre su ma defee 3,000 daan ma solde insuffisant léegi ni may def mooy damay ñëw daal di koy convertir en Binance li ma jot am ci ay kii moom lay convertir ci Binance par exemple su ma ñëwee fii su ma ñëwee BNB may tànn USDT léegi su ko defee ma tànn BNB ma tànn kii bi portefeuille de financement ma def maximum def aperçu de la conversion def convertir wala convert kon gannaaw boo xam si maam kii naa ko ba noppi damay génn comme man convertir naa li nga xam si moom laa doon convertir naa ko en Binance ba noppi mu ñëwaat xool sama portefeuille de financement da ngay gis ne exemple USDT aw ma ci leen waaye BNB moom laa am BNB wala boog financement la léegi boo xoolee BNB gis nga ko ni moom laa am $6,40 BNB la moom laa fa am waaw léegi fi mu toll lii de moom mën naa koo transféré li ma jot a am fii mën naa koo transféré def BNB def maximum def confirmer le transfert bu ko defee su ma ñëwee fii mën naa amaat 6,43 léegi nag ni may def mooy dama dem trade daa def P2P léegi daal def vendre daal di tànn fii BNB laa tànn fii gis ngeen kii boo xoolee 3,000 lay jaayee toll ak BNB 3,000 la ciy jaay ba lan ñaata sax ba lan 3,000 boo xoolee kii 3,000 la jaayee boo xoolee kii 3,000 la jaayee ba boo xoolee kii 3,000 la jaayee ba 300,000 léegi ma def bés fii léegi sama bés boo xoolee kii 3,000 la jaayee ma war ko bés daal ñëw fi en fiat daal def 3,000 par exemple su ma defee 3,000 gis ngeen ko nii wala ma jékki-jékki ñëw daal ko def tout su ma defee tout boo xoolee 4,194 loolu naa ko defal par exemple 4,000 naa ko defal 4,000 rek naa ko defal 4,000 léegi vendre sans frais dama tànn mode de paiement ma tànn mode de paiement bi mu ne vendre sans frais 4,000 francs léegi discussion bi ngeen dugg gis nga ko nii mu ne Wave Sénégal 221 gis nga dama koy bindal sama numéro daa ko defal plus 221 daal di ko koy yónnee ñu xaar tuuti boo xoolee paiement bi ñëw na xaalis bi ñëw na yónnee na ma 3,960 vous avez reçu 3,960 maanaam frais yi moo ci génn léegi kon gis ngeen ko nii leeral nañ léegi di get paid léegi nag ma daal ko bindal paiement reçu daal def j'ai reçu le montant exact du montant exact waaye 3,900 nangam daanaka 4,000 rek naa ko defal validé daal di ñëw nag daal def par exemple maanaam code maanaam dafa am nga def copier dugal fi code bi daal def envoyé c'est fait tout est all done tout est terminé nga defal ko par exemple commencer par expérience de trading nga ne ko positif gis ngeen ko nii jaay naa ko loolu te fi mu toll nii man 3,000 laa ci dugaloon ak li ma si jotoon am ci ay Binance si tuuti lu toll ak $1 kon daal gis ngeen ko nii am na solo lool waaw na ngi leen di jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh